سماك والدك المعروف داود فكنت من جملة الأخيار مقصودا سماك والدك المعروف داود فكنت من جملة الأخيار مقصودا فكنت سعد قد كنت وارثا وكان بيتك للحاجات مقصودا داود أنت ديب ماجد نبي وقد تجود بما قد كان مهجورا فالله يرعاك طول الدار متنيا بين الأنام مقاما كان محمودا سامبا جاوار من ماغرم سما سرين دنا خرم من سامبا جاوار من ماغرم سما سرين دنا خرم وي mooy ci waa gërëm ñoom gërëm ñoom xaram wax na yeneen bi la mu doon may ma wax ko li mu doon moom it mu def ma li ma doon ki ma gisee la ma taxam Samba Diarra may la Cheikh Samba Diarra may la Samba Diarra may la Cheikh Samba Diarra may neena waay gaay kay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh kawteef la ca jire waay jëfal na gànnaar ji waay xam yàlla moo baax moo fi gën ji la waay moo mënta soogoon sa di gànnaar taxawaay bi dafay yàgg ci xaw jërëjëf sëñ Seydou